légui man suma liggéey ci biir movie ñu blanc bi bu mako naré teunk ci movie bi rek da fay xawa difficile pour man ko expliquer légui kon dama koy jël ma situer ko ci biir ma def ma wax suma liggéey ci biir Gore Production actuellement Gore Production dafa don lo xamné dafa kémané ndaxte dafa di don company bo xamné dafa jog ñiko ñëk séx ñing ko teurelé ci mbirum xarit dafa nañ ko bu ñëwé ba ci biir sax amna benen movie bo xamné ñing koy liggéey fu mu né ni ñi ngi ci script bi ci mbirum xarit lay wax mbirum anando ci fofu lañu jëm ay xarit yu am même passion mu nek passion entertainment ki yoré comme ku mel Moustapha gay bëgg caméra ak lepp lu jëm ci audiovisuel man ma bëgg nek ko xamné dama bëggon son xam lepp lu jëm ci musique di déglu son di gëstu di ci gëstu di ci jàng lolu man bo mako laje da dama ci contane ndaxte lo xamé ni dañu ko dor mu nek lo xamné dafa successful manam ñi ngi ci am succès ñi ngi ci am résultat yu rafet mudi Gore Production fi mu jëm pour wax Gore Production fi mu jëm dañuy xol Gore Production fi mu jëm liko taxa jog comme ni mako waxe won sax moy qualité fep fu nek mu nek pre production ba post production avant ñuy defar produit bi ba bi produit bi genné ba nek ci marché bi lolu yep ñun dañu jël comme vision que da fay nek lo xamné lu doon qualité lay lu am qualité lay doon subhanallah mu commencer par acteur yi am nañ ci ñaari ño xamné dañuy liggéey di jang ku ci melni Bousso ku ci melni Soukay ñom ñaar ñep dañuy liggéey dañuy jang ba paré bolé ci li mais ñoñu dañ ko bëgg ku ci melni Elage da fay liggéey comme niñ koy tuddé liggéey américain yor aussi ben company entertainer mais kon ñu para ñew di liggéey ci movie bi ku ci melni Pape Niay mom ay mbiram sax da fay xawa kémané bokay wax ndaxte mom mi ngi joggé ba out of state mi ngi nek Indiana ñun ñu nek fi Atlanta mais da fay joggé Indiana di ñew fi pour mbirum movie bi mais loolu ku ko bëggul tamit do ko def saw ku ko bëgg mo mëna aspirer mëna jog pour qualité man waxi nopi Moustapha waxi nopi fiñu jëm njublang moy nek suñu first production actuellement amna ben trailer bo xamné bo démé YouTube di nga fa fekk bo da ngay tape rek search nga type njublang D J O U B L A N G boko type rek bo défé search mo mo ñëk genn di nga gis movie bi di nga mëna sétat bo démé khalima.com also bo démé ci left side bi nga scroll down tuti di nga mëna gis di nga mëna sétane trailer bi lolu mu nek aussi benen façon benen source de distribution lo xamné dañ koy xéewale nañ ni lo xamné parce que légui xamnañ ni ñi ngi ci ère internet so ñi utiliser internet bi pour véhiculer suñu message té Seigne Moustapha jaaroon na fa pour wax movie bi liko taxa jog kon nak man duma ci sax delu mais tamit message lañuy lancer dafa nek lo xamni dina wañi sa stress ndaxte entertainment la da ngay sétane movie moy comme nga rent sa cassette rek di sétane
mais en même temps da ci jangalé dara ñi ngi yéwalé nit ki lolu mu doon fiñ dublang jëm mais après dublang aussi amna yenen projet yo xamné ñi ngi ci liggéey amna ñu ben série court métrage bo xamné ñi ngi ci liggéey amna yo xamné défar lañ ko pas sax paré na amna tamit ay émission yo xamné émission télévisée yo xamné ñi ngi koy jox pour télévision mais pas pour télévision seulement lepp mi ngi dépendre encore ci circuit de distribution parce que ñun dañu pour yéne ki dañ ni fo tollu légui am nga internet so dinañ mëna utiliser internet bi comme ñu jëlé trailer bi ni def ko nga xamni bo trekké Espagne nga nek Italie nga nek France nga nek Sénégal bo duggé mën ko sétane dafa am amna ay série yo xamé ni ay série de discussion lay doon dañuy am thème genn thème bi waxtaan ko ak ay professionnels pas que ño xamé ni dañuy wax rek mais professionnels yo xamé dañuy jox ñoo ñu débattre thème bi éclaircir ko ñu def ko ci net bi fepp fu ni tollu ci aduna wara mëna jëriñoo lool koku ci ñu ci goré la bok amna tamit benen movie actuellement long métrage bo xamné buñu paré ci bi mom dañ ko song parce que li yépp ligay yo xamné la dañuy bok benn bi du téré benen bi té bobu moy immigration bi bo moy pratiquement suñu projet bi gëna reuy après bi mom bo moy doon suñu projet bi gëna reuy légui immigration bi koku mom buñ ko songé paré amna yenen script yo xamné tamit nit ñaan ñi yone ay script parce que biñuy démé ba nek ci net bi amna ñu bari ño xamné dañu am sen ay script même script bu féké né script bi jéxul wala ñu am idée bi dañuy envoyer idée bi ñun ñu développer ko mën ko génné waaw légui pour tagato rek dama bëgg parce que ñu bari lañ may laaj mbirum entertainment bo nekké ci entertainment moy nek ñi bëgg nañu nek di ay acteur ñi bëgg nañu yor caméra di filmer ñi musique mo leen neex ñi son mo leen neex limu mëna wax rek moy jeune bu nek bu jokk ci nga xamé ci li nga xamné sa xol mi ngi ci bo ci démé ba ci jokk nang ci jokk ak fayda nga jokk ci ak ngor nga jokk ci ak téy lepp loy def nga bañe yakamti ka def ci qualité parce que boko défé rek dina sorti Yeah, little brother.